السلام عليكم بقي السيدة فيني لندي أنديل وفرقة الأحمدية السيدة بنت مريم تشام نيجي كوجيلي تيمبيندوم سيد الحاج مالك سي يا نزهتي يا قرة العينين يا أملي مودي تي ديلو نجوكال سخن رقية نجاي واي نيوميت ني بوغي تي راندر اوماج مبولم جيجينو ادنا بييب نداخ كونا وارغا فونكو جيجين نداخ سا ياي كونا وارغا فونكو جيجين نداخ ندي غانيل يينن تيبيلا يا نزهتي Maud nak dañi soxna roqiya yaay sama jardin mu delu ci walu environnement mu neti ko yaay sama nagu beut mu delu ci xel mu dal mu neti ko yaay sama mebet mu delu ci espoir kon jigeen warna defar sa environnement warna dalal sa xel warna la jox espoir muniko nak am nga responsabilité ndax aduna lañu la bolel nga wara liggey ndok mom kon nak defal sa borom ali luko moy rek dana la essayelo ndax ko aduna di sa wujju nga diko di sa soxla bo moytuul ca mbedd ma nga jëm waye nak ko di si yalla sa soxla mom dana la sutural te xamna fami jaar ba sa soxla fa ko yalla dana la protéger nam de waye nak amna lum lay xaar te moy walu bakkar da cey xaar sa volonté kon nak seddel yalla bobu sababi bakkar ñewi yalla gis sa jom gis sa fulle ba tax lo ci ju mu jéggel lako bu ni ko waxna la yef nga wut and waye boy wut and nak wutal andu yalla te modi andal ak ki jëm kër yalla ndax ñoña la yalla di gindi ñom lay nital te buñu ak sé ñom la ñuy téral ci tarangé yi bi ndukalu mawdo ngok ci jigen ni ngeen ci don and ak wa firqatul ahmadiyya ak sayyida bint maryama jam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh